looy jooy xiif yow moom léegi da ngaa fuy yow mi fi laa tegal ngooñ nga ne doo ko lekk 350 wala 400 laa lay jaay moom du ma la jaayee 200 moom. lu tax nga bëgg ma jaay xanaa man kese maa fi nekk doo jaay laarum bi nga jënd bëkki démb gis nga li ma la wax nii bis boo ko waxee kenn naa la daaj mbëkk ba jël sama bëjëni jam ko sa biir bi mu fëlee sa ginnaaw nga dee. waa sama nijaay moom fu mu jaar mi ngi mën a indil ndékki ma ñëw fekk ma ko suluxu daal jaaxal na ma kenn mënu koo comprendre. xar bi wax na yow mais lii fu ma koy waxee oh jommi naa ah suluxu jommi na waay. salaamaaleykum damm kan jaar kër laadu bii nii seerul de ijam ki nu daw nii mel ni dañ ko wàcc nii police mu ngi jox an ko ndox daa tàggat Alaaji Suluxu ci suba ba léegi ñu koy dàqi kenn mënul fexe ba jàpp ko kenn xamul lu muy daw moo raw Ami Mbàkke Caam waay kee may gis ne du Suluxu moom la booy koj leen ko koja booy koj leen ko koja Xaali mon ami heureusement tu es là. waa Alaaji Suluxu yow lay daw ci suba ba léegi li may jàmm la way ñëw na ndumbe